bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen rek ci li nga xam ne mooy jaari Cheikh Ahmadou Bamba ñu di ko waxtaane ak yéen. jàll nañ ci tomb bu njëkk bi waxtaane woon sëriñ bi ci ak njëlbeenam laytaay la koy ayatul quran yi nga xam ne ci la sun borom wane yonent yi nga xam ne yónni woon na leen ci kaw suuf ñu war a niit jamono andi fi ak dëgg ak njub ñu fekk Cheikh Ahmadou Bamba ci doxin yu mel noonu wane itam bi nga xamee ne mu ngi feeñ ci jamono ñi nga xam ne ni la fekkoon jamono mel ko ci lëndëm ak doywaar ak xeeti noteel yi nga xam ne moo amoon ci réew mi. loolu mooy li ñu waxtaane woon ci suñu jotaay bu njëkk. ci jotaayu ñaareel bi nag ñu war a jàll ci li nga xam ne mooy ak feeñam ci jamono akum njàngam akum njëlbeenam waaye yooyu yëpp bëgg nañu nag balañ ci xuus dëgg-dëgg ñu leeral li nga xam ne mooy delluwaay yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir waxtaan ak yéen ndax sëriñ bi bari na ay boroomi xam-xam yoo xam ne taalif nañ ci moom ay téere ci li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram. la ci jiitu mooy li nga xam ne moom moo ko defal boppam muy Jazaawu Shakur nga xam ne sëriñ bi nettali na ci lu bari ci ay jaar-jaaram. la ci topp itam muy sëriñ Bachiru Mbàkke di doomam taqoo woon ak moom jege woon ko lool xam ci moom lu baree bari bind ci moom téere bu am solo bu ñuy wax Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Qadim moom itam lu baree bari rek ci jaar-jaari sëriñ bi indi na ko waaye daf ko bindoon ci li nga xam ne mooy arab. ba tey itam sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana di ab taalibeem bu jaxasoo woon ak moom dundoon ak moom moom it bind na ci moom ab téere bu ñuy wax Irwaa'un Nadim min asbi ubbil xadim moom it téere la boo xam ne daanaka ci gën a jotal ci taarixu sëriñ bi ci la bokk nekk téere bu am solo waaye moom itam ba tey rek ci li nga xam ne mooy luxatul arabiya ci la ko defoon. ba tey itam sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang def na ab téere ci sëriñ bi ñu di ko wax Nahjul Qawim fi siirati Cheikh al Qadim nga xam ne moom itam téere bu am solo la bu jëm ci li nga xam ne mooy dunduk sëriñ Touba. ba tey itam sëriñ Abdourahman Lo moom sëriñ Moustapha Lo bind na téere ci sëriñ bi boo xam ne moom it mi ngi ko tuddee ad dikra al miawiya li nafsi Cheikh al Qadim moom it téere bu am solo la. ndaka noonu itam naar bu ñuy wax Mouhamadou Abdullahi al Alawi ibnu Ali bind na ci Sëriñ Tuubaa moom it téere boo xam ne téere bu am solo la ñu di ko wax Minahul Miskiya fii siiratil Mbakki. ba tey itam Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Absa def ci moom itam téere bu am solo boo xam ne mboolem téere yooyu gaa yu baax yooyu def daanaka dafa tënk la nga xam ne moom la ñu indi ci seeni téere la ci ëpp solo daf koo dajale tënk ko ci benn téere bu am solo boole ci itam def ko ci li nga xam ne mooy wolof ñu di ko wax Safatu Siira fii siirati xadimi xayril bachar mu nekk téere bu am solo moom itam. téere yi daal bokk na ci yi nga xam ne ñoom ci li ñuy waxtaan ak yéen yëpp rek ci téere yi lay bàyyi ko dana jafe nag luñ ci wax rek ne diw moo wax lii waaye daal li ci ëpp rek ci téere yi rek lay bàyyi ko. li wuute yi itam léeg-léeg mu am waaye taxul mu bari lool wuute yi li ci ëpp léeg-léeg ci ay dat lay doon léeg-léeg mu am ci ay jaar-jaari sëriñ bi waaye nag taxul muy wuute yu am solo dëgg-dëgg suñ ci eggee ci yenn ti béréb yoo xam ne daa am wuute itam insha allahu taala danañ ko leeral. kon daal noonu lay tëddee. kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy feeñuk sëriñ bi ci jamono. sëriñ bi mi ngi ganee jamono fii ci Mbàkke Bawal gi ci Touba Mbàkke gi sës ci Touba dëkk la boo xam ne dëkk bu yàgg la foofu la sëriñ bi ganee jamono. loolu boroom xam-xam yi bind ci sëriñ bi yëpp dëppoon nañ ci amuñ ci genn wuute ci ne Mbàkke Bawal googu la ganee jamono waaye nag ci gën kër la ganee jamono ak ci ban néeg loolu mooy li nga xam ne am na ak wuute waaye moom leer na ne ci Mbàkke gi Bawal googu fi la ganee jamono ci atum 1270 muy atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ci la ganee jamono ci hijriya mooy atum mi ñi natt ci weer wi. bu fekkee da nga koy natt ci milaadiya nag mooy atum juddu gi yonent Yàlla Isa loolu moo lay yóbbu ci
1851 am ñu wax 1852 ba am ñu wax sax 1853 kon bu dee ci miladiye moom ñetti dat yooyu yëpp am nañu ko joxe ci juddug sëriñ bi waaye bu dee ci maanaam atum gàddaay gi junni rek la ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk noonu la ko waykat bi waxe qad wulida al xadimu man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa boobu nag mooy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk su ko defee bu dee ci miladiye boobu nag sëriñ Mouhamadou Mahmoud Niang moom moo bind ci téeram boobu di jaar-jaare sëriñ Touba indi date bi nga xam ne mooy 1852 sëriñ Khalil Mbacke moom mi ngi indi ci madrasatu Cheikh al Khadim bi lim ci indi ci lim mooy 1851 sëriñ Abdourahmane Lo indi 1853 jàpp 1854 ñaari date yooyu la joxe foofu kon milliards yi daal foofu moom am na bu wute ndax wax nañ 52 51 52 53 ba sax am jàpp 54 waaye wuteeg ci miladiye bi daal taxul mu am solo ndax bu dee ci atum gàddaay gi moom am nañ ci ak dëppoo te mooy rek li nga xam ne mooy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk loolu mooy at mi nga xam ne ci la sëriñ bi ganee jamono foofu ci Mbàkke Bawol ba tey itam su fekkee ci ban bis ci la ganee jamono yitteel na la ba tey kooku sëriñ Abdourahmane Lo mi ngi wax ne ci bisub altine la dëppoog fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu loolu am na ñu ko wax am ñu jàpp itam ne ci weeru tam xarit la woon waaye andi dat bi sëñ Abdourahmane andi fii mooy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu dëppoo bisub altini ci la Cheikh Ahmadou Bamba gane jamono foofu ci Mbàkke su ko defee kon laaj nañu jàll ci kan mooy waajuram wu góor mooy Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali mooy waajuru sëriñ bi Maam Mor Anta Sali itam ku ñu wax maam Habibullahi mooy waajuram maam Habibullahi moom kon maami Cheikh Ahmadou Bamba la léeg-léeg sax ci mbindam mu tudd ko placé ko fi muy teg waajuram ne ibnu Habibillah te fekk maamam jooju la ciy jiblu maam Habibullahi moomu nag ku ñuy wax Mouhamadul Kabir mooy waajuram Mouhamadul Kabir moom lañ daan wooye maam Maharam mooy seen maam Mouhamadul Kabir moom ba tey mooy ki nga xam ne moo sañcoon dëkk boobu di Mbàkke Bawal te nañ ko wax léegi ci kanam waaye Mouhamadul Kabir bi itam amoon na waajuram wuñ daan wax maam Habibullahi mu mag ma moo xam ne mooy seen maam ñoom ñëpp waaye nag Mouhamadul Kabir bii ñu koy wax maam Maharam mooy ki nga xam ne moo sañcoon Mbàkke Bawal gi ndax ku ñuy wax Xamar Ngoone Sawel moo ko joxoon suuf soosu waaye jamono yim ko dogalee suuf sa itam taxutoon mu daal koy mën a daal di dëkke waaye dafa yebaloon taawam bu góor bu ñu daan wax Mouhamadou Farimata boobu la maam Maharam yebaloon mu sañc Mbàkke daal di fiy nekk njëkk mu di fi ñëw kon waajuram wu góor mooy Maam Mor Anta Sali moomu waajuram wu jigéen itam ba tey ku ñëpp xam la muy soxna jaariyatullahi moomu nag sëriñ Mouhamadou Mahmoud Niang mi ngi wax ne turam dëgg-dëgg mooy Mariama Bousso mooy ni nga xam ne ni la tudd waaye nag xañ na jeex gu mu jeex ci boroomam ak bëgg gu mu bëgg boroomam jeex tàkk ci sun boroom tax na ñu dem ba tudde ko jaariyatullah muy ku dëkkaale ak sun boroom subhanahu wa taala loolu di beneen martaba bu dolli ko ci moom waaye Mariama Bousso mooy turam bi nga xam ne moom la ñu ko tudde woon soxna Jaara moomu bokkoon ci tukkulóor yi nga xam ne ñoo nekkoon ci guleer ca fa ñuy wax Fuuta Toora foofa fa la ay maamam dëkkoon ñu ay tukkulóor yoo xam ne wax nañu ne ay sarif lañ yoo xam ne boo toppee seen xaskan ma ngay dem ci sayidina Useynu mi nga xam ne mooy doomi Fatima ak sayidina Ali radiyallahu anhu karamallahu wajha nga xam ne kon sharif la boo toppee ay maamam rek mu ngi lay yóbbu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu lépp di la wan rek waajtaay woo xam ne sunu borom mi ngi koy waajal sëriñ bi ba feeñal ko ci diggante ñaar ñu sell ñu kawe ñooñu nga xam ne loolu alquran di wax rek wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi loolu lépp waajtaayu sunu borom la ba génnee ko ci ñaari jëmm yu sell yooyu muy Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaariyatullah sëriñ bi kon noonu mu ganee jamono ci Mbàkke
doon tu tànk waaye bu wuute ak waa jamonoom diirub muy nekk xalel ba ni mu xawee jëm ci mag kenn mësu koo xam ci wax ju caaxaane wala jëf ju caaxaane wala yenn wax rek yoo xam ne wala ay jëf yoo xam ne dëppwut ak ngërëmal suñu borom ndaka jekk rek ñi ko xamoon ñëpp te amoon ci moom ab seetlu xamoon nañ ne kii nii am na lu yàlla namm ci moom nga xam ne diggante boobu mu nekk tu tànk rek mbir yu baree bari gaar na ci yu ñu mën a nettali ci moom ci wane ne kii am na lu suñu borom subhanahu wa taala di waajal ci jëmmam ba noonu nga xamee ne ni la egg ci mata dal ba dal li nga xam ne mooy alquran ba ni mu ko jàngee ba wattu ko ndax ci man at ci la tàmbali am njàngam tiir yi may wax ni gisuma ci kenn koo xam ne andi na ko waaye nag li wane rek ne teel naa dal te itam teel naa mokkal alquran mooy bi muy am fukki at ak ñaar la jël werdu xaadir ci waajuram muy Maam Mor Anta Sali te bi muy jël werdu xaadir woowu ci waajuram boo fekk na wattu na alquran ba pare ginnaaw fukki atam ak ñaar nag fekk na mu wattu alquran kon dana wane ne teel na ko tàmbali te teel na ko watt looloo tax lenn ci ay mbindam sax ngay gis muy bind di wax ibnu cheikh yi ki di doomi sëriñam ki nga xam ne baayam muy sëriñam ndax jamono boobu Maam Mor Anta Sali moo nekkoon waajuram waaye itam moo nekkoon sëriñam ndax moo ko joxoon werdu xaadir boobu doon ko ci taxaw kon noonu lu sëriñ bi def ak alquran teel ko watt lool bëgg ko lool fekk booba lépp rek la ci suñ borom namm tey ñëpp xam nañ ko bi muy tàmbali njàngum alquran moomu itam sëriñ Mbusoobe di nijaayam moom moo ko dalaloon jàng sëriñ Mbusoobe nijaay la ci Cheikh Ahmadou Bamba mbokkum soxna jaariyatullaahi bi mu ko dalawee jàng itam diir bu am ci moom yàggul ñu jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne moom mooy ndijaayi soxna jaara kon ndijaayam moo ko dalal waaye ndijaayi yaayam tam ci la jàllaat jàng ci moom diir bu yàgg ba egg si ci li nga xam ne mooy la tajidanna waaye tafsir Mbàkke Ndumbe moomu dafa toogutoon Mbàkke togg sax daf daan def rek bu nooree mu ñëw Mbàkke nekk fi waaye bu nawet masaan jot day dellu Jolof ca tool yaag yu mel noonu looloo taxoon njàng ma xañ na duñ wax ni sax yéex na waaye nam waroon a gaawee dëgg-dëgg desoon na waaye teewul nag sëriñ bi di jàng ci moom ba ni mu tollee ci la tajidanna ci la tafsir Mbàkke Ndumbe moomu wuy ji boromam subhanahu wa taala sëriñ bi door a delluwaat ca Saalum foofee ca Maam Mor Anta Sali ndax boobu Maam Mor Anta Sali ma nga foofee ci Saalum ci wetu Lat Joor foofa la delluwaat fa la eggale li nga xam ne mooy njàngum alxuraanam ba tàmbali fa njàngum xam-xamam ba lu bari ci am njàngam foofee la ko jàng ci keppaaru waajuram muy Maam Mor Anta Sali génnutoon daanaka leen fenn ngir jàngi ndax booba fekk na itam kër waajuram googu bokk na ci taali jàng yi nga xam ne yi gën a siiw ci réew mi ci la bokk nga xam ne nit ñëpp dañoo daw jëm fa foofa nag kon bu ko fa yàlla boolee looloo taxoon laajul muy génn ngir di wuteeti faneen xam-xam li ëpp ci am njàngam foofu la ko jànge ci jamono yooyu muy jàng it suñ borom defaloon ko ci am xel loo xam ne yéemoon na waa jamonoom ci ak mën a mokkal ak farlu ak pëstéef ci njàng mi ak njàngale mi bi mu demee diir bu gàtt tàmbali na di bind ay way ay bayit ku ñuy wax Maqaadi Jaxate Kala daan na def léeg-léeg mu bind ay bayit yut ko ngir mu di ko toppal diggante boobu ci la demee ba gis ne jekku na li ñuy wax xaroot ngir mën a way ci la tàmbali di taalif ay téere ndax Maqaadi Jaxate Kala mujjoon na sax bu sëñ bi defee ay way indi ko danaan ko xanaa ma jàng ngir mokkal ko waaye lu may topp moom ci sa mbind ñëwatu ci ngir gis ne sëriñ bi xereñe na ko bu baax a baax a baax diggante boobu tam ci la taalifi li nga xam ne mooy Mawaahibul Qudus téere buy jàngale tawxiid boo xam ne jamono du ko romb mukk mu jële ko ci umul barahin bi nga xam ne imaamu Sanusi moo ko defoon daal di koy woy ay weser la woon mu def ko ay bayit muy téere bu am solo ci wàllu tawxiid ñi jàng ci majaalis yi ñoom xam nañu ko muy téere bu mu teel a def nga xam ne Maam Mor Anta Sali waajuram sax daan na ko jàngale ndax am na ci ay doom ñoo xam ne moom Maam Mor moo leen jàngal Mawaahibul Qudus boobu nga xam ne si Ahmadou Bamba woyoon na ko ku mel ne Serigne Coro Mbàkke ak Serigne Afiya wax nañ ne Maam Mor Anta Sali jàng na leen Mawaahibul Qudus naka noonu itam ci jamono jooju ci la taalifi téere bi nga xam ne mooy Jawharun Nafis ak itam Mulayyinu Sudur ci jamono boobu ci la leen taalif
nekk ci njàng mi ak njàngale mi ci biir kër waajuram. Masaalikul Jinaan nag moom mooy téere bi nga xam ne moom bi nga ko woyee ci diggante bi mu nekkee Mbàkke ba ni mu tuxee Daaru Salaam. am na ñu ne da koo tàmbalee ci Mbàkke eggalee ko Daaru Salaam am ñu ne Daaru Salaam la ko waaye waaye ci digal boobu ci la defe moom Masaalikul Jinaan boobu waaye yee moom teeloon na leen a def. teewul nag ci njëlbeenam googu am na benn naar bu ñuy wax Muhammadu Yadaali moo xam ne mi ngi nekkoon Njaañ sëriñ bi daana def léeg-léeg mu dem fa di jàng ci moom lu mel ne bayaan ak mantiq yenn xeeti matières yooyu nga xam ne xañ na booba ni woon na nga gis ku koy jàngale daan na dem ci moom léeg-léeg di ko fa jàng waaye yooyu yëpp suñu borom ubbi ko ci ubbi ku gaaw a gaaw goo xam ne daanaka jëlatut fenn ngir wuti xam-xam ginnaaw bu jóg yi nga xam ne jógaat na ko wër réew mi yëpp booba nit yàlla yi la doon wër ñi faatu muy siyaare ji seeni xabru di leen nemmi ko ñuy dund mu dem ngir gisee ak ñoom waaye bi ñu tollee ci jàng la rek li ëpp ci am jàngam daanaka rek ci keppaaru waajuram googu la ko jànge ak lenn ci benn mag ñi nga xam ne jege woon nañ ko te doon boroomi xam-xam rek ku mel ne Xaadima Jaxate Kala lu néew am na lu mu ko xamal ci diggante boobu nag sëriñ bi nekk koo xam ne ñëpp ko ittewoo ñëpp ko soxla ndax lu ko yàlla melal ci xam-xam ak ragal yàlla ak njub ñëpp ittewoo ko koo gis rek da nga ko bëgg da nga am xemmem teef ci moom. sëriñ Basiiru Mbàkke mi ngi nettali sax ci Minanul Baaxil Qadiim di wax Sàmba Lawbe Faal moom nga xam ne jarbaatub Lat Joor la woon wala réew Maam Mor Anta Sali itam la woon am na bis mu ñëw seet si ko bi ñëwee seet si Maam Mor mi ngi toog ak moom ci kaw lalam ñoom ñaar ñoo bokk toog ci kaw lal bi di waxtaan ba yàgg Sàmba Lawbe daal di koy laaj sëriñ bi ne ko ana Ahmadu mu ne ko Ahmadu mi ngi fi daal di yónni ndaw mu daal di koy woolu sëriñ bi daal di bàyyi ko ci néegam daal di ñëw daal di nuyoo daal di egg suuf jàmmanteeg ñoom fekk booba Sàmba Lawbe dafa bëggoon Maam Mor boole ko sëriñ Tuubaa mu nekk ak moom ni nga xam ne moom Maam Mor ci bopp noonu la nekkee ak Lat Joor ndijaayam nga xam ne la mu doon wax sëriñ bi sax booba Maam Mor Anta Sali moo ko jottalil ndax daf ne ko Sàmba Lawbe mii day dafa bëggoon nga féete ak moom nekk ak moom di ko jàppale féete ko fi nga xam ne fi laa féete ndijaayam Lat Joor mu ko defee moom it mu mën a jàppalanteeg yow nga xam ne booba Sàmba Lawbe la mu bëggoon sëriñ Tuubaa nekk am péeteem moom it di ko ñaanal ak di ko xelal ak noonu Maam Mor àndi woon ak Lat Joor rek waaye xam nga comme ci waajuram moo wax ak moom te it ci teewaayam la sëriñ bi ci teggin yu mu may waajuram ak muskàllaf mu mën a doon taxoon na munta daal di gàntal foofu ci jataay ba waaye daf ko wax rek ne ko kon xam naa bu tollee ci jóg rek danañ mën a waxtaan loolu la ko sëriñ bi daal di wax daal di jógaat daal di dellu ca néegam Sàmba Lawbe daal di eggalee waxtaanam ak Maam Mor ba waxtaanam jeex ba mu tollee ci génn ngir dem nag biñ génnee fekk na sëriñ bi toog ci benn toogu di jàpp bi Sàmba Lawbe génnee sëriñ bi daal di jóg daal di nuyuwaat ak moom daal di koy jox bank bi ngir mu toog ne ko mën ngaa toog fii waaye nag booba taxul Sàmba Lawbe nangoo toog ci bank bi nga xam ne ci la sëriñ bi toogoon loolu tam nekk benn mu laaxasa bu mat a bàyyi xel ndax boo xoolee Sàmba Lawbe moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokkoon toog ci lal bi di waxtaan te Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam ne doomama rek moom waxuma bokk ak moom ci lu ñu toog waaye toogu bi mu toogoon rek moom Sàmba Lawbe nanguwu caa toog kon am na respect bu mu jox sëriñ bi ngir am na lu mu xam ci moom ba nga xam ne li muy nekk ndaw teewut ñoom ñëpp rek ñoo ko wegoon ñoom ñëpp ko joxoon itam li nga xam ne mooy ab cër ñu daal di waxtaan nag ndax sëriñ bee ko waxoon ne ko kon boo génnee danañ mën a gise moo tax sëriñ bi daal di wax ak moom ne ko nag man moom wax dëgg yàlla du ma mën a bàyyi daara ji nga xam ne mbooloo mi ngi ñëw di sàkku ci man ku leen xamal seen diine ma leen fii bàyyi daal dem di nekk ak yow loolu duma ko man doonul loo xam ne luy mën a nekk la daal di koy gàntal Sàmba Lawbe it daal nay xam ne li ko sëriñ bi wax moo nekk ci moom te it du ci deltu ginnaaw te la ko Sàmba Lawbe ne ko waaw moom de kon baax na rek noonu damaa jàpp ne lu mën a nekkalee doon rek ma bëggoon nga am foo ñu féete mën a jàppalanteeg ñun ñu nit ñu jàppalanteeg yow sëriñ bi ne daal di baamuwaat la mu ko waxoon rek man ko ne daal ñi fi ñëw di xam lu seen diine daal du ma leen fi mën a bàyyi mukk rek di dem ci ñu mel ne yéen di nekk ak yéen nga xam ne sëriñ bi ci teggin rek ak ju mu yox waajuram tax na mu waxee ak moom noonu
waaye bu duntu nag ñi muy jàngalit sëriñ bi moom xalaatul mukk dem di nekk ak buur ak di leen jàppale ci yenn mbir yu mel noonu waajuram yi nga xam ne taxoo woon naag Lat Joor sax te nga xam ne kilifaama xañ na du ko mën a wax dara teewul bu masaan dem ba gis mbir yu xaw a doy waar ba munu caa ñàkk a wax itam léeg-léeg daan na bind leetar rek boo xam ne leetaru bu ndaw lay doon rek dugalul ko Mamor ci njegenaayam bu ñëwee bu ko lemmertee dana xam ne Ahmadu moo ko bind te ñaare la ko ci sëriñ bay wax rek mooy di ko moytandikuloo buur yi ak di bañ itam ñu dugal ko ci lenn lu mu war a dugg te itam comme waajurum de kilifaam la itam lu mel noonu rek la mën a waxe ak moom waaye moom ci boppam moom xalaatul lu mel noonu keroog teewul Samba Laobé itam jox ko benn fas woo xam ne da ko fa indaale woon nga xam ne daa amoon yéene xañ ne bu ñëwee jox ko sëriñ bi donte lam doon lijjanti su ci sëriñ bi sottiwul itam teewul daf koo jox fas woo ne ko fas bi maa la ko jox fekk booba tam am na ñum àndaloon ñett ñoo xam ne yoreeloon na leen kenn ku ne ab téeméer te fayu leen ko woon sëriñ bi daal di téye ñett ñooñu ñu toog bi Samba Laobé demee mu yónneelu façon ñu jaay ko ci ñetti dërëm yooyu ban ñëwee ñoom ñett ñooy kenn ku ne mu jox la maanaam dërëm booba ñooñu ñoom it daal di sant lool ca loolee sëriñ bi jëflanteeg ñoom nga xam ne lenn daal lu jëm ca façon moom taqaatul sëriñ ba mu ko mënta ñàkk gàntalit ba mu ko jëlee itam noonu la ko def da ko daal di delloowaat ci jaami yàlla yooyu noonu la sëriñ ba nekk rek ca daara ja jàppale sëriñ bi ci njàng mi lool jàmbaare ci lool bari na sax ci dong yi daan jàng ñoo xam ne ñu bari ñoom mujjoon nañ sëriñ bi jàngal leen liñ gën a sawar ci Mamor jàngal leen ndax làmmiñam dafa xawoon a bar moom Mamor Anta Sali te sëriñ bi tam teeyoon te jekk woon lool li mu doon def te mën a leeral egg na ci xelam mu yaatu moo xam ne Mamor daane egg ci bu amee ñu war a jàngal te jot gi yaatuwut sax ñooñu darsiyam leen war a jàngal daf koy jàngal sëriñ bi te fekk boobu sëriñ bi sax moom eggagul ci yooyee téere waaye daf koy jox darsi yi tëralal ko ni ko ñi buñ ñëwee nga jàngal leen darsi yi lañ war a jàng te fekk yooyu sax moom sëriñ bi am njàngam eggagu ca waaye du tee darsi yooyu dana ko xam ba bu ñooy ñëwee moo leen koy jàngal daara ji am solo loolu noonu la nekkee ak sëriñ bi noonu la nekkee ak waajuram diir bu yàgg ba ni Mamor Anta Sali ñibbisiwaate foofu ci Jolof muy Mbàkke Kajoor ba noonu mu defee yàlla def mu wàcc liggéey foofu ci Mbàkke Kajoor ndax ñaari at rek la fa am ba mu fa ñibbisee ñaari at rek la fa amaat daal di wàcc liggéey foofu ci Mbàkke Kajoor ñu denc ko foofu nga xam ne mooy Déqali xam naa egsi nañ fi war a yëkkatee jataay bi waaye insha allahu taala buñ dellusiwaatee rek danañ leeral nelawug Mamor Anta Sali ak noonu ñu ko dencee Déqali ak la ca xew ci sëriñ bi digganteem ak mag ña fa nekkoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع